wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri ma nabaat. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi barab bii ñu taxaw juróom-ñeenti hectare la. Touba ca kanam fàggu ko waaye yàlla ak seeni ñaar téeméer tax. Touba ca kanam kat dafa ne lépp loo xam ne day jëmale dëkk bi ca kanam ci lay xëy ci lay gont. seen ñaar téeméer yi ci barabu fajukaay yi, seen ñaar téeméer yi ci xàll ay yoon, seen ñaar téeméer yi ci wàllu askan wi bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe ndox mi nangu seen kër, waaye seen ñaar téeméer yi ci taxawu daara yi muy ñaar téeméer yu barkeel bokk yi. ñaar téeméer yooyu nga xam ne moo leeral Touba ba mu leer naññ, ñaar téeméer yooyu nga xam ne ci la ñu sampee ay garab ngir naatal Touba, ñaar téeméer yooyu Touba ca kanam gis ne lépp luy jëmale Touba ca kanam daf ci war a sóobu, rawatina xëyu ndaw ñi ak seen ëllëg. mbokk yi seen xel mën naa dal de, ndax lii bu yaatoo jéggaani day jeex. jéggaani ku ñu utal ay lamp ngir leeral suñuy mbedd jeex na di, yàlla ak yéen a tax ak Touba ca kanam. jéggaani ku ñu tabaxal ay barabu fajukaay ba Touba ca kanam juddoo la dakk. jéggaani ku ñu defaral suñuy yoon, suñuy tali yu yàqu jeex na bu murid yi dajalee seen ñaar téeméer di jëfe ndigalal sëriñ bi. kon mbokk yi ndax xam ngeen ne mboolem lu ñuy jëfandikoo ci dëkk bu sell bii dañu koy jéggaani? ndax xam ngeen ne saa bu ñu xëyee di fàttaliku kenn ci njabootu sëriñ Touba gii, moo xam ñuy sant wala ñuy màggal, lépp luñ ciy jëfandikoo dañu koy jéggaani? Touba ca kanam ne suuf saa ngi fi yaatu lool, kenn ku ci nekk dégg na sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi, yàlla nañu ko yàlla fayal. keroog ba mu ganalee sëriñ Fallu ba ngan nga jeex, dafa ne ko mbooleem luñ jëfandikoo fii ci ngan gi fii ci dër bii lañu ko liggéeyee, ba mu des butéelu parfum bi ak bool yi. lu jiw wa jeexul jógu fa mbokk yi. looloo tax Touba ca kanam ñëw ba fii ci Daaru Rahman fàggu fi lu toll nii di juróom-ñeenti hectare ngir lan ñu jéem sunu kéem kattan dooree ci ngir lan ëllëg jéggaani jeex mën nañoo bay li ñuy dundee fii. ndox maa ngi nii, mbooleem waame bu ñëwee ndox moo wadd biir Touba fii la jëm si. ay junni hectare joo nekk fii di fi nelaw mbokk yi. xam ngeen ne lii yitte kese la. kon ñaari téeméer yu barkeel yooyu bu yaatoo ba ñu mën a fàggu suuf soo xam ne mën nañ cee bay lépp loo xam ne dañu ko yittewoo, mën nañoo dem sax ba li ñuy jëfandikoo ñuy bay li ko ëpp, ba ku ñu jege boo dundee da ngay ñëw jéggaani ci li ñu liggéey. mën naa nekk de mbokk yi. kon de xam ngeen ne ñaar téeméer yi barkeel na. fii mën nañ fii tàggat ndaw ñi, soxna yi nga xam ne nii waxtu jot lépp lu ñu indi ci dëkk bi ñoo koy tasaare, moo xam muy fruit moo xam muy légume, lépp lu askan wi di yittewoo sunu soxna yi jàmbaar yi ñoo koy jële ca syndicat, jële ko ca domaine ba, dugal ko ci taax yi, te lépp dañ koy jéggaani. kon nañu fexe ba yu mel nii yaatu lool ci dëkk bi. mën naa nekk de, ndax suuf saa ngi fi, ndox maa ngi fi, boo gasee tuuti am ndox fii ci Daaru Rahman. kon yéenay Touba ca kanam mooy fexe bay lu ñuy dundee. yéenay Touba ca kanam mooy fexe bay defar ay naanu yoo xam ne du tax ñuy jéggaaneete ay naanu ba màggal jotee wala sant. waaw mën naa nekk, ndax meññeenteefu fu réew maa ngi fi, waaye loolu taxawu ndaw ñi la. tàggat soxna yi bu ëllëgee ñeneen ñooy jóge feneen di wut si lu ñu dundee, waaye jéggaani day jeex mbokk yi. moo tax juróom-ñeenti hectares yi Touba ca kanam faggu ko, te yemul fii de, am na yeneen ni barab yoo xam ne nii danañ leen ko wan. te li tax ñu di ko faggu muy ëllëg kat da nga may wax yan ndaw nga yor, ma wax la luy sa ëllëgu réew. kon ndaw ñi seen xel mën naa dal. ñu ngi faggu suuf soo xam ne bu sottee te yaatu ndox mi jege ko lu ñuy sonnati. te ñëpp xam nañ ne mbay moo yore am réew mbokk yi. bu ñu béyee ba am lu ñuy dundee, bu ñu béyee ba am lu ëpp li ñuy dundee, mën nañ koo commercialiser, excédent alimentaire lay doon. bu ñëwee mën nañ ko investir, dootu leen joxe sax ñaar téeméer yi, waaye loolee la ñuy jël tabax ci ay bërëb fajukaay, defar ci yoon wi, tabax ci zone industrielle, ndaw ñi di ci liggéey, soxna yi di ci liggéey. sëriñ Abi bu nee na Touba de mën nañoo dem ba kenn du joxe dépense, dañ lay joxel dépense. yoon waa ngi nii de bokk yi.
kon ay ca murit et la terre ne ment pas suuf moom loo ko dox loolu la lay delloo te dëgg-dëgg jaamu yàlla nag mooy jël li nga yor yëpp nag dëxëñ ko ci biir suuf si te xaar yàlla boo defee benn mu fay la fukk kon ay ca murit Touba ca kanam daal nee na lii ci seeni ñaar téeméer la bokk bàyyi leen ko xel. mbokki taalibe yi képp ku bëgg a barkeelu ci Touba ca kanam mën ngaa télécharger application Touba ca kanam bu bees bii ñu dajale ci nag mbooleem yoon yi nga xam ne mën nga cee jaar ngir yónnee xaalis ngeen di ko télécharger ci Play Store wala App Store.